Keba Diagne. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. allo. maa lay dégg. ko kan la. ko soxla. Omar Cissé kër Jibel Suun. bisimilah. ma ne Omar Cissé kër Jibel Suun laa soxla woon. Omar Cissé kër Jibel Suun bisimilah. waaw kay Omar na ngeen def. sant yàlla bëgg sama baay. may na nga def laa woon na nga def. naa sant sama baay. ah. naa sant sama baay. Omar xanaa fa ngay ndékki fa mel ne fa nga log de. waaw ba ndiwo waaw. ah fa ngay ndiwo. waaw. ah mbaa mburoog spaghetti la. non moso. ah. cere moso. luy lool. mooy bâche kii mooy bâche bu am gerte. bâche bu am gerte. waaw ñu togg ba diw gi dog dafay ca kaw. ah Omar xanaa newu ci nawet. de bu nekkee ci nawet nag man kenn maa ci tool yi nii. ah waaw lekk boobu moo si jaaxal di. ñun sant na yàlla. waaye déet sant yàlla ki ñëpp ko def man kay loolu moo si jaaxal lekk boo ngay lekk du lekk ak nawet di. ah waaw ñun fi mu toll nawet xamatu nañu ko lekk ak kii di. ah. ñu ko fi mu toll nii. waaw. yàlla ji bàyyi taw nga taw ba mboori ut. waaw. ngay lekk ganaar dàq jàpp. ceeb boo xool ko ci. ah waa ma ne. wàcc waaw. ah sa ndekki cere rek moo fi nekk solution amul man laa soppi ndekki de. soppi ndekki rek gisee ni moom ñoom comme ñoom kafe mburu lañ bëgg ak ya jaaju. ah alhamdulilah rabbil alamin bu njaabi yàggee rek nga feeñ xam nga. déedéet nga wadu feeñ. waaw da ngaa déglu. xam nga yow. fii laa la taxaw da wax nga maa weddi boo ma bañalee rek sa soxna nangul maanaam man loolu la ma yàlla defal soo ma bañalee sa soxna nangul mbaa sa njaboot. sant yàlla xam nga dama gën a déglu ma. waaw. di nga man sama kër. waaw. démocratie moo fi am. waaw. di nga man li may bañ. waaw. waxuma kenn kay bañ la ma ko. ah. waxuma kenn kay bañ la ma ko. dégguma la wax. ma ne. waaw. li nga xam ne maa koy bañ. waaw. waxuma kenn kay bañ la ma limee. waaw kon ñoom nangu nga ñu topp sama gannaaw man. maanaam topp sa gannaaw gi moom. waaw. topp sa gannaaw moom mënta ne. ah déet kon yow lu nga wax léegi kon fa nga wax léegi wér sa bopp yow yaa wax ne yow sa bañ nga kom kon ñoom ñëpp topp ne sama gannaaw ndax kere boo ma fa ñëwee ba nga leen waxee ne kii mooy tafsir kenn ku nekk ñëw na màggal ma màggal goo xam ne macha allah. yéen daal xamal naa la ko moom. waa déglu rek déglu ma wax la. kon yow la nga wax bañ nga ne. ma ne baata tafsir moom. ah. tafsir. ah. képp koo xam ne maa la wér. waaw. nga wax ko. waaw. sama kër. waaw. ba baaxee alu waral lool si baatu tafsir kenn. da nga ñibbi de. Omar seet jege na de seet jege na si xol de. ma ne seet jege na si xol doom jege na si xol. waaw. képp ku ko def. waaw. képp ku ko wax. waaw. da nga ñibbi da nga jël sa mbuus gi. benn baat boobu kese jar na ko. tafsir maanaam ñu ne Keba Diagne ñu ne mu ne tafsir. ah. képp ku ko wax da nga gàddu sa mbuus gi ñibbi. ah. Omar na ngeen def woote bi jàmm ak salaam la. sant ba laa def. man ñu ngi sant yàlla baax di la nuyuwaat. waaw maa lay delloo nuyuwaat. di am jaaxle nag. jaaxle ci lan. si gu rëy si démb. si taw bi yàq-yàq yoo xam ne def na ko yu bari ba jar na ñu bari allo. waaw. ba ñu bari démb bañ ma wooyee. waaw am ñoo xam ne dafa xiinoon gannaaw bu nga xamee ni ndox mu njëkk mu wàcc na am na ñoo xam ne lu yàqule bari na ñii seen kër yi am ndox. ñii seen kër yi taa. waaw ñu bari na doon ma ko wax sama laaj ma sama kalaat allo. waaw maa lay dégg. allo waaw. léegi nag su ko defee ma doon wax ak ñoom ci. doon xalaat ne daal est-ce que